oto bi. c'est très bien bi waa jël ko. Kader ngeen gis ci oto bi Kader moo nekk noonu ci oto bi instant bi defe naa ni yàlla na ko yàlla may xolub muñ fi mu ne nii boo gisee ni muy doxalee sax da ngay xam ni yàlla na ko yàlla may xolub muñ Kader. Ndeysaan mi ngi noonu comme ni ñu leen ko waxee rek denc nañ ko ba pare waaye gis nga li nga xamante ni moo di mbokk yi amaat mbokk yaa ngi noonu di ay frère am ñenn ñi di ay nijaayam ñenn ñi di ay sœuram defe naa ni fi mu ne nii ñaan rek la dese nañ ko ñaanal yàlla yërëm ko te xare ko aljana yal na yàlla jéggal ko te xare ko aljana fii ñu nekk nag ci cimetière bi di Yoff képp koo xamante ni mën nga def 11 ixlaas ak fukk ak benn mooy fukk ak benn ci wolof ngeen ñaanal ko yàlla yërëm ko te xare ko aljana te jéggal ko ak bépp jullit boo xamante ni tëdd na fii. yàlla ko dàqal fi ñu jógee fàtte tam ñaanal ñi fi fekk si te nu bàyyi xel bis bi te xam ne ku yàlla bind di nga jaar ci bis bi allah kulli haal yàlla nañu fekk ci lu baax dañuy waxante yu baax yi di denc yu ñaaw àdduna yàggul te lu àdduna di yàggat dundu doomu aadama gën a yàggati nañuy wax yu baax yi te xam ne Alima ñaan dong lañ ko deseel gis ngeen ko noonu ginnaaw bi mbooloo mi duggee ci biir noonu ngir yóbbu ko gunge ko ànd ak moom waaye bu leen fàtte di ko defal ay ixlaas di ko defal ay salaatu ala nabi di ko defal ay ñaan te xam ne ñeneen bu la ñeen fukki nit jullee yàlla mën na laa jégal te li fi daje ëpp na ñeen fukki nit kor bi yaa baa ngi noonu dugg moom day dugg wutali ca biir ngir dem boo xam ne mi ngi dem te du del si nañuy bàyyi xel bis bi te xam ne kenn ku ne di nga jaar ci bis bi dañuy jéggalante di waxante yu baax di ñaanalante te yéenante jàmm te bis bi jàngat la sànq li ma paa wax sànq li ma fareel mën ma jaratul jël nit di waar ku daan dox di wax tey ñu denc ko tey ji ku mu waarul dara doot la waar armel yaa ngi noonu yàlla jéggal ko te yàlla yërëm ko yàlla na ko yàlla xaari àjjana mbokk yaa ngi doon xarit dëkkandoo yi Malick ñooñu ñàkkul ñu ay bokk yu jege yoo xam ne ñoom it mënunoo dugg mais ñu ngi toog noonu jaaxle parce que bis bi dafay bis boo xam ne pour nga mën koo gérer dafay metti ndax mi ngi dem gum dul ñëwaat mooy lu metti ñoom nag gunge leen ko ca hôpital Idrissa Pouye moom nan la seetawoo génne ko fa indi ko fii ci armée lu Yoff yi ñu daal di koy li nga xam ne moom mooy jullee gi kàddu seede yi ñaan gi fii leen mën a yem nañ fi boo ci gis mi ngi tuur xéwal mais àdduna moo mel noonu moo lay wan ni kenn dëkku fi mi ngi dem à fleur de l'âge à 36 ans xale la dundul dara waaye sunu borom mooy dogale noonu nit dund na fi téeméeri at te lii moom amu ko ku ñëw tey ca morgue hôpital bu Sétéo xam ni recevoir na gan gu ne waaye tey recevoir na gan goo xam ne tey jii yaakaar naa ne yëg na ko ci mbooloo mu bari ci ay kilifa ay nit ñu baax gis naa fa ñoo xam tey jii Malick bu la waxoon ñii ñi ngi bàyyi xel Alima da nga naan non te tey ñëw nañ ci morgue ba ngir gunge ko moo lay wan ni nit buy dund kenn du ko xam nit bu génn àdduna ci lañ koy xam nit ñi daal
ñuy wax yu baax yi di seede yu baax tey wax lu baax te xam ni lu waay wax danga ko waxaat ginnaaw bu mu juddoo nag ñu nodd ci nopp bi li xam ci nodd bi tey jullee gi ci desoon jullee gi rek bu jullee na ba pare denc goo xam ne nag dootul del si di ko masawu yaayam di ko masawu ay bokkam di ko masawu ay am di jàmmam di ko jaal diaspora bi suuf diaspora bi le monde entier ñu ngi leen koy jaal ndax wax dëgg yàlla bis la boo xam ne tiis na metti na waaye nag yàlla moom mooy dogale noonu Malick table baa ngi noonu ñuy fomp xam nga table bi recevoir na di tour bu ne ma ngi noonu di fomp table bi say paa bi table bi recevoir na tour bu ne waaye yàlla mooy dogal loolu yàlla yërëm leen te ñaan jàmm te ñaan sutura alhamdulilah waaw kon te ñàkk Malick bis la boo xam ne ñoom lii am parce que am loo mënul dara la waaye nag loo mënul dara na la neex yàlla mooy kiy dogal ñu ngi noonu kenn ku nekk da ngay jaxasoo ñu tur xewal kenn ku nekk day jaxasoo te lii rek lañ ci man mënuñ ci leneen mais sant yàlla tey ñaan daal yàlla mi yor jéggal mu jéggal leen ak ku fi fekk buñ fàttee di ñaanal ñu fi tëdd armeel yi bari na ñu fi tëdd képp ku tëdd ci armeel yi yoo fi yàlla na yàlla yërëm la yàlla na yàlla xareel àjjana yàlla na yàlla yee sa remede sa kaw yàlla defal la sutura defal la xéewal muy mbokk xarit dëkkandoo am di jàmm ndax Sénégal yëpp benn la no tey lu dal ci kaw Doudou ci xama kaw la dal dañuy wax yu baax tey ñaanalante jéggalante te yéenante jàmm li ne ci Doudou yàlla ko def ci moom Fadel mënu ci dara li ne ci Fadel Doudou yàlla fa Doudou mënu ci dara il faut que ñu am grandeur boobu te xam ne yàlla mooy koy dogal Alima bi mu juddoo yàggul mais ci wàllu cinéma def na fi loo xam ne nit def na ci aar ay at amu ko yàlla moo ko cërale loolu il faut que ñu am grandeur boobu yàlla moo ko ci mooyoon cër dundam nag mission am jeex na dem na li des nag mooy yàlla na yeggale ndawam aljana daal yéen ñi nga xam daal yéen a doon xaar information yi xarit yaa ngi noonu Malick ndax dañuy mujj dugg ci biir waaye ñu ngi noonu am na ñenn ñu dugg parce que moom dañu ne dafa am waajur boobu xamante ni Mauritanien la beneen waajur bi di Sénégalais est-ce que duñu ay cousinam wala ñoo xamante ni bokk na ak ñoom waaw mën naa gis nañ fi ay xeetu naar yoo xamante ni dalay wan ni kon moom ñaari pàcc la amoon waaw te c'est normal ñaari nationalité la amoon mauritanienne ak sénégalaise moo tax gis nañ fi naar yi bari nañ fi waaye même bu dee bokkit xarit lay doon ndax bokk ne day am xarit tey xam naa ne toog mën a tunoo seere ñu daw dugg ci biir ñenn ñi ci des ñu ngi toog di xaar li des nag mooy bu ñu dencee ba war a ñibbiwaat nag bàyyi ko nag mu fanaan guddi bu njëkk ci bàmmeel boobu bis est-ce que nit ñi ñu ngi bàyyi xel bés boobu bis bu loo mën a def ak loo mën a am bu doon kër la bu doon télévision la bu doon milliard la du la fekk si jëf ju rafet jama jëfaloon Fadel ma defoon ko te yàlla tax rek loolay feeñ wax ju rafet jama waxaloon Fadel te Fadel yëgu jëf jooju rek mooy feeñ julli ya ma daan julli woor ya ma daan woor tamxarit ya ma daan tamxarit di xool néew gi doole gi nga xamante ne amul lu mu añee ma yëkkati jox ko te yàlla rek tax yàlla kese tax ñooñu fay woowu tey Alima jëf yooyu mu daan jëf tey moo koy fekk si fii te ñun gëm nañ ni incha allah bu neexee suñu borom dana ko fi fekk wax nga ko léegi lu mel nii bu amati dañuy seet ci mbooloo mi lu ñu bari ñoom Duudu lu ñu bari ñoom Fadel lu ñu bari yàlla am na koo xamante ne rus na ko waaw kon allahuma buñ ko ñaanal yàlla na ko suñu borom allahuma min Duudu gëm nañ ko li tax ñu gëm ko mooy musuñu dégg wax ju ñaaw mu génnee ko ci làmmiñ déedéet te artiste la nekkoon koo xamante ne ku simple la woon ci milieu bi nga xamante ne ko amoon jàmm la woon Fadel ba xamu ne dafa bëggoon làmb soxna si bon daan na ñëw làmb ndeysaan duñ Diouf dem dugalaat na li nga xamante ne moo di vidéo bi mu ñëwee stade ndeysaan mos na ñëw Iba Mar Diop tamit ndeysaan ci làmb ndeysaan amatrice la kooku amoon na li nga xamante ne moo di amul jege woon na population bi jege woon na population bi en tout cas yal na yàlla fay ko yal na yàlla jéggal ko amiin lépp loo xamante ne jëf na ko woon ci àddina yàlla bu mu rëccu amiin ñu ngi koy ñaanal ak bépp jullit boo xamante ne tëdd na fii ndax Fadel ñun xamuñu sax ba xam danañ yegg déedéet xamuñu ba xam bu ñu fanaanee danañ yeewu te Duudu seen tëraay bii du yaafu se leen tax ñu tëdd sunu do jéego yi du jàmbaar yàlla mooy dogal ni bi sàngam diw danaa ko jël tëraay bi ba kañ Fadel looloo ba kañ papa démb dama ko dégg mu wax ko ci interview bi wax na ko démb suñu waajuru góor
moo tax Fadel nañu topp suñu kilifa yi surtout nañu topp kilifa diine yi ak kilifa aada yi lu ñu jàngal ñu taxaw si yaa ngi koy wax léegi yàq nit ngir lan waxloo nit ci deram ngir lan ngir alalu àddina wala aar bi ngeen bokk wala liggéey bi ngeen bokk ngir lan te loolu day jeex waaye day jeex quoi seen tëraay bi wax nga ko léegi bakkañ ñun gënuñu leen déedéet du seenu yaafus déedéet ñi dem ñu nit ñoom yàlla amul lu ñu defal yàlla lu rafet loo xamante ne tax mu bàyyi déedéet en tout cas seen tëraay bi kañ ak fan la ak naka la yàgg na waaye mooy li ñu wax léegi ne moom wax na ko ku julli ñaari raak rek ñaanal ndeysaan mais kii li mu ñaan musuma gis ko ñaan ci àll waaw dafa mel ni nag dafa mel ne dénkaane na boppam wallaay dénkaane la ku julli nag ma ñaanal defal ma fukki lixlaas ak benn Fadel nit day waajal boppam nit day génn àdduna na la yóbbu leen ma ko bërëb sàngam waaye moom dégg nga ko bi mu lancé message boobu ku si nekk ñaari rakk boo ko jullee ñaari rakk dafa am doole Sénégalais xam nañ ko ñuy jug fajar surtout xam nañ ko 4 heures du matin 3 heures du matin fi nelaw bi neexee nga jug ñaanal ko te yàlla rek tax en tout cas ñu ngi ñaan ñëpp loolu nga xamante ni ñaanoon na nañ ko defal te yàlla rek tax nañ ko defal te yàlla rek tax ba tey ñu ngi xaarandi ñuy denc pour mën koo génn ñu mën a jël quelques témoignages waaye daal ñu ngi ci en face armeelu Yoff yi ci cimetière yi muy barab boo xam ne duudu daal boo fi dikkee bu la waarul dara doot la baax ñi fi tëdd ñëpp dañ doon dox di wax am ay projet am ay bëgg-bëgg ñiy bàyyi yaay ñiy bàyyi papa bu ñu fàttali sunu papa Alaaji Coon mi ngi fi sunu yaay Jaaga mi ngi fi sunu sœur moom mi ngi fi ak keneen ak kilifa yoo xam tey jii ñi ngi fi tëdd te président Cameroun merci beaucoup mi ngi fi tëdd soo defee nii sa góos boo demee di nga ko gis fii am na surtout sëñ Babacar Si la defe na ndeysaan fii lii ngay gis ni ndeysaan fii ngay jàkkaarloo nii ndeysaan mooy bii waaye waaw moo ne ci entrée bi moo nekk fii yàlla na barkeb maamam doomam la doom sëñ Babacar Si yàlla na barkeb maamam wàcc ci armée li bu ko fi dugg rek boo fi génnee lépp lu mu yàlla su doomam la te man dama jàpp ci système bi yàlla xam na ko ñu ngi fii tëdd kon fii ay nit yu baax rek fi tëdd yàlla na yàlla jéggal amiin yàlla yese du mel te yàlla xaare àjjana te yàlla defal nu sutura te yàlla sàmm nu yàlla jéggalante yàlla yërëm leen yéen ñi siiw ci direct bi leen fàtte def fukki lixlaas ak ñaar sànni ko ñi nga xam ne ñoo tëdd ci armée li pank ci institut di ko wax nañ koy def ndax fukki lixlaas yooyu am na ñoo xam ne yitte woon nañu ko te ñaan dong lañu soxla kon bu leen topp live bi ba fàtte ñaan gi yor sa kurus def Fatiha def fukki lixlaas ak ñaar def Falaq ak Naas sànni leen ko wàññiwul dara boo paree nekkaat sa yitte